dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la Maram
soxna Njuuma soxna Njaaya jaamel la ba bu barale ayu soxna Njuuma soxna Njaaya jaamel la ba soxna Njaaya ayu soxna Busoma ak soxna Jeena soxna Jeena ayu soxna Busoma ak soxna Jeena mari ko do ma Cheikh len ko taxaw do ñu magal borom na na bay Cheikh len na na Cheikh len maram di soxna Busoma ak soxna Jeena Cheikh len na na sama waali moy jamba la ba Cheikh len na na ba di jamba la